ak Saloum ci taarixu Sénégal la bokk suñu ko daan wax xel dina jàpp jëm ci ay province wala boog itam ci ay buur yu ñoo doon liggéey lu ñoŋal dunduk askan wi nga xamante ni ñoom la ñu jiite. bu ñu nee Saloum xel dina jàpp jëm ci dëkk bu mel ni Passy waaye xel mën naa jëm ci biir dëkk boobee ay ngënk ci diine lislaam lu ci ay jamono buur yooyu ñu jàppe woon ay cedd doon def ci lu ñoŋal dunduk doomu aadama yi sëriñ daar yooyu ak kilifa diine yi ñi ngi def lu ñoŋal diine lislaam ba jopp ci ay doomi aadama wuy si nañu leen doon seeni taalibe. taarixu dëkk bi di Daaru Cissé Kër Mor Khourédia dëkk la bu jopp ci ay doomi aadama ñu ngi fi waaye dëkk la bu itam bu fees dell ak taarix. naka la demee kañ lañ ko sanc kan moo ko sanc ci nan lañu ko sancee ñi fi njëkk a dëkk ba it ci sëriñ bi nga xamante ni mi ngi fi di liggéey yoon wu buñ ci jëmee jopp ci ngëneel dina ci tàbbi ba tax ci la première télévision urbaine du Sénégal ci seen émission Sunu Gaal ñu fas yéene ànd ak yéen à la découverte de Darou Cissé. Kër Mor Khourédia Cissé muy dëkk boo xam ne dëkk bu ñu ràññeele ci lislaam ak yoonu murit dëkk la boo xam ne ku tudd njàmme daaru sa xel dem ci dëkk bi bu ñu tuddee dëkk bi sa xel dem ci bu ñu tuddee it yàlla sa xel fii la jëm si mu nekk fii ci ginnaaw Passy nekk dëkk bu ràññeeku ñu ngi ko sanc ci atum 1900 ci li ñu wax ci histoire ci lañ ko sanc ki ko sanc mooy Mame Mor Khourédia Cissé nekk boo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa la woon ndax dafa laxasaayoon jógee ci diggante Louba ak Njaaw ci ginnaaw Kaffrine fa la jógee dem laxasaay ci Sëriñ Tuubaa ba am fa daanaka ñetti at Sëriñ Tuubaa boole woon ko ku ñu doon wax Sëriñ Amadou Fa Jamañang di ko ràññeeku ci yoonu Sëriñ Tuubaa kooku moo ko defar ba Sëriñ Tuubaa wàccee ko ba mu ko wàccee nag delloosiwaat ko ci toog gi mu toog nag ak nekk ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ci la ñëwee sanc dëkk bi nga xam ne mooy daaru Kër Mor Khourédia bi mu koy sanc it ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la ko sancee ndax Sëriñ Tuubaa moo ko jox ndigal mu sanc ko ndax daaru bu ñu dégg rek ci yoonu murit rek daanaka Sëriñ Tuubaa lay tegtal ndigalam lay tegtal bi mu ñëwee it penc mi nga xam ne moom la ñuy gis ni penc mi la fi fekkoon bi mu ko fekkee it ak taalibe yi nga xam ne ñoom la jot a àndal lu mat juróom-ñett ba ci fukki taalibe ñoom la àndal bi mu àndee ñoom ba yegsi ci penc mi daf leen wax ne leen penc mi am na rab bu ci ne fexe leen ngeen jot ko ndax bu dul loola kenn du fi mën dëkk bi nga xamee ne jot nañu rab bi ba sàkkal ko pexe nag ci lay sanc dëkk bi
ñu nekk ci dëkk bi ci atum 1900 li tax mu gën a ràññeeku nag moom daaru Kër Mor Khourédia Cissé bokk na ci doomam muy Cheikh Moussa Cissé ndax dëkk bi yàgg nañ ko xam waaye buñ ne daaru mu siiw ba tey ku jóg bëgg fee ñëw loolu doomam moo tax muy Cheikh Moussa Cissé moom mi nga xam ni moo yëkkati lim yëkkati woote li mu woote jëlee ko ci baayam jëlee ko ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni mooy sëriñam te mooy xam-xam bi muy xamle te mooy xam-xamu maarifatu billaahi. taarixu Darou Cissé moo nekk noonu ak yenn ci ay kàngam yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi dégg ngeen itam wax ji nga xamante ni wax nañu ko jëmee ko ci ku tedd ki tëdd ci barab bi yàlla na suñu borom bi yokk leeram te taf ñu ci barkeem. loolee day daal di tax ñu dugg ci aw xët waxtaane lépp lu aju ci wàllu yàlla yi mooy lan seen liggéey lan la naka la demee seen digg ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi sàkk woon ci mag mi mu sañc dëkk bi naka la diggante bi demee liggéey bi itam naka la ko doon taxawoo ba tey mu tàbbi ci loxo ay sëtam ci la première télévision urbaine du Sénégal ci seen émission Sunu Gaal ñu ànd ci ak yéen. waaw fii ngeen gis nii mooy xabru Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne moom la ñu tuddee Ndiamé Daaru moo tëdd fii loolu depuis yàlla yokk ay leeram loolu mu ngi am depuis ci 1994 fii mooy xabroom Cheikh Moussa nag bu ñu ko waxee tudd Ndiamé Daaru képp ku nekk Sénégal rek sa xel day dem ci ay taalibeem yi nga xam ne moom la ñu tuddee ay yàlla yi ku nekk dégg na leen ñoom ñooñu nga xam ñooy yàlla yi nag seen mbir fii la tàmbalee fii ci daaru kii nga xam ne moo tëdd fii moom mooy seen sëriñ moom mooy Cheikh Moussa kon nag fii mooy barabam fii ci daaru Kër Mor Khourédia Cissé. Cheikh Moussa Cissé doomu sëñ Mor Khourédia Cissé la mooy ko xam ne sëñ Mor Khourédia moo ko jur moo ko yar ba mu waree dali jàng mu yóbbu ko mu jàngee ba ñib siit dafa ñëw ci baayam jébbal ko boppam laxasaayu ci moom di ko liggéey ndiki taalibe ak sëriñ ba nga xam ne waxtu woo ñëwee ci kër gi dangay jàpp ne kii moom dëkkul ci kër gi du doom liggéeyal baayam ba baayam xëy ko gërëm loo xam ne ñëpp seede nañ ko ba mu ko gërëmee it daf ko jël jaarlu ko dénteem ak Sëriñ Tuubaa waxtu woo xamee ne bëgg na siyaare te mënul dem Cheikh Moussa lay woo yónni ko Sëriñ Tuubaa wax na ne siyaare na Sëriñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne kenn ñetteelu leen seen jotaay moom ak Sëriñ Tuubaa benn bi gàmbu lem la ko yóbbuloon ak la mandat ci addiya benn bi googu fas la ko yóbboon ak la mandat ci addiya ci loolu la nekk ba bàyyam xëcc wàcc liggéey ba mu wàccee liggéey it mu jël boppam jébbal ko sëñ Bassirou Mbacké du ko liggéeyal ba mu gërëm ko gërëm lu leer nañ ci ay kanami ay taalibeem di sëñ Bassirou wàccee liggéey nag toog na diir bu xaw a yàgg boo xam ne jàppul sëriñ waaye fekk gannaaw loola dafa soobu ci yoonu tasawuf mu doonoon ko xam ne ku bëroon ay taalibe la naka jekk dañ ko toppoon mboolem ñu toppoon way juróom sëñ Mor Khourédia bañ ko gisatul dañ ko jëbal seen bopp bëroon mbooloo lool waaye mu xëy woon lépp gannaaw jublu ci yàlla di xeñtu yàlla di xiif di mar rafle tumaranke lool ci dëkkam bii
jógee ci dëkk boo xam ne moo ko sañtoon ci Touba Salom ci ñombaatu loolee nekk na ci diir bu yàgg ba xëy man sax Moussa mu xëy ni àgg naa ci yàlla ba mën ci àggale jaam xëy wax ay taalibe bi yépp dajale na leen waxatuma kenn na ko liggéeyal ma waxatuma kenn na ko jox ma waaye laaj leen ma yàlla ma xamal leen yàlla moo ma gën a ngeen liggéeyal ma moo ma gën a ngeen jox ma kooku mooy sax Moussa loola bu cay dox diir bu xaw a yàgg waaye comme ñi nga xam ne nag waa kër Sëñ Amadou Fa Jama nga xam ne maam Mor Xole ji mii woy juróom ba mu joxee boppam Sëñ Tuubaa daf ko boole woon Sëñ Amadou Fa Jama ñam ñoo kooko njabootam waxtu wane dañ fi ñëw ki nga xam ne moo doon xalifaam ñëw fi benn bis te Moussa ne ko jam naa leen mu ne ko loo ñuy jëmee mu ne ko dee xam-xam bii Sëñ Tuubaa daan def ci jaam ñi laa dégul ci kenn yéen ku ko waxee te yéen nañu xoolee Sëñ Tuubaa mu ne ko itam jam naa la mu ne ko loo ma jëmee mu ne ko da nga doon sëy ba sa borom kër wàcc liggéey nga nangu bañ na doo sa sëy mu ne ko xam-xam bii may waxee fekkoon dégg naa ci banque kenn ku xam ne mu ngi koy waxee donte mënu caa dolli dara dinaa ko jëbal sama bopp te ña dina ko sëñ Modou Khady na ko xanaa sëñ Fallou bu ci xamul dara de xaw ma ko ci xam dara keroog jébbal boppam sëñ Fallou waaj ànd ak mbooloom dem ba sëñ Fallou mu jox ko boppam da ko lëggéeyal tey sos tool fii bañ ko rujee ba noppi mu ne tool bii nag ngeen lëggéeyal ma ci moo ma gënal ngeen lëggéeyal ma sama tool ba lépp lu ngeen mën naroon defal ma ko ci tool bii tool bi nag du sama tool du tool sëñ Fallou toolub sëñ Tuubaa la ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa moom tool bi benn taalibeem bu ñu wax bay mot penda moo jox na ko tool bii kat sa tool sëriñ la dañ la ko liggéeyal naam waaye lañ la war liggéey dañ la ko liggéeyal itam tool boobu leen bañ ko bayee ba muy laata sotti te la sëñ Fallou wàcc liggéey tool boobu leen ceeb laan Mbàkke moom la njëkk a téye ci luñ bayal sëñ Tuubaa yónnee na fi ay ndaw yoon yu baree bari di ko wërsi yónnee fi ay ndaw ñu andi fi ay tiraanga yu bari defal na sëñ bi itam ay tiraanga yu bari kii mooy sax Moussa Cissé ba xëy xam ngërëmam moom ceeb laan Mbàkke moomu leen képp ku fi nekkal sëñ Tuubaa rek jox na la boppam mosta ñàkk kilifa bay sëñ Saliou Mbàkke mii mujj fi ne kon nag kooka fii la jaar ak ñoom may faral di wax nag ne lu sëñ Tuubaa defar ba noppi lu ñuy defaraat nekku ca sax Moussa sëñ Tuubaa ko defar ci gannaaw bu defaree way juróom defar ko defar sëñ Tuubaa googu nag mooy dox ba bis yàlla tey bii te abadan la jëm ndax defar sëñ Tuubaa du yàqu lépp lu muy waxee nag muy xam-xam bii muy waxee mu mel ni gan la ci yoonu murit duut gan ci yoonu murit moo fondement yoonu murit muy àgg ci yàlla te de mbir moo xam nag àgg ci yombut ku ko utu doo ko xam te duur lu ñu donnante xam-xam duñ ko donnante warsak la ñu doon na xalaat ji loo fi bàyyi njaboot gee ko moom waaye xam-xam moom taalibee ko moom kon nag loolee la sax Moussa taxawee xam ne gi muy xam ne yàlla nag mu mel dafa wuteeg sëriñ si tur wuñ leen mën a tuddee rek loolu moo ko andi siw nañu naan yàlla yi man de ni ma ko jaagee mooy ñu féeteeg yàlla rek ndax nit lim nekk bañ xam ko ci rek mën nañu ko askane loola kon kii waxtaane yàlla di tudd yàlla sax ci yàlla di ko waxe ba ñëpp xam ko buñ ko askane la ci yàlla kon wàcc na loolu lañ ko gis du sirku du bokkaal yàlla te it teqal comme la ñu ko tuddee te woowu leen kon siw na naam waaye lii moo ko jur kii moo ko jur su ko defee nag yëngutu yi bëri na
melo yi nga xam ne ñu ngi ko gis bari na ba tax na coow li bët na lool waaye lépp lu wuteeg lislaam wuteeg diina buñ ko askanee Cheikh Moussa bokkul ci moom jegew ko jullit la kilifa la am yoon la am mosu ko wàcc li yàlla digle la digle li yàlla tere la tere li yàlla araamal mu araamal ko li yàlla daganal mu daganal ko te lii ci la doon dund ci la yar njabootam gi mbooloo nag suñ bëree du ñëpp dañuy mel na la neex loolu moom kër gu nekk am nga ko diine lislaam bii tey am na ay jullit ci nekk ñoo xam ne kenn du roy ci ñoom kenn du leen xool parce que melowaa tax waaye loolu mënoo leen gën a jullit yi yoonu murid wi tey am na ci ñoo xam ne kenn du leen xool kenn du leen roy parce que melowaa tax waaye loolu mën na ca génni loolu kër goo dem mu nga ca waaye li am solo mooy fexeel baax te jub te tegu ci yoon loolu moo am solo su ko nag kii moom képp ku mu yar te nga jaar foofu la jaarool def lam la wax foo mën a jaar fu nekk dañ xam ne ci njub nga ne ci li yàlla gërëm nga nekk ci saayir ak ci baatin su ko defee nag xam yàlla nag moo mel noona parce que li tax mooy sax tuum jógee rek dafa mel ni dafa am loo bëgg a fay ndax dëgg bu jógee rek fen suufi qul jaa al xaq wa saaqa al baatila inna al baatila kaana zahuuqan kon kii tàggat jaam ñi di leen yee di leen yar di leen gindi ci yàlla bañ xam seen borom ba mën ko jaamu ak kii gëlëmal jaam ñi ñoo duñ mën a joxante loxo kii jëriñ jaam ñi kii jëriñoo jaam ñi duñ mën a juboo Cheikh Moussa nag doon jëriñ jaam yàlla yi mosta laaj kenn dara mosta sant kenn dara koo jox sa bopp rek sa bopp yóbbu na ci yàlla bëgg yëgal sa bopp yàlla loolu nag kooku mooy Cheikh Moussa loolu ci moom la tàmbalee woon moo di ko wax xamuñ lu muy wax ñenn ñi di ko daw ñenn ñi bu tàmbalee wax ñu jóg bàyyi ko fa loola mooy law tey ba kenn ku nekk yaa ngi doon ngéej mu wax ak yow te mu jóg dundam waaw bu jóg dundam daan na toog fii ba jant bi soog kenn du dégg kàddum te mbooloo koy wër moo xam ne kenn ku nekk kàddum ngay déglu waaye daan na waxi nag ñëpp daw ko moom kenn mu des fa di wax kon lañ doon daw mujj nañ soxla ko ba nga xam ne ak saa suñ leen ngéej am ko ndax xam nañ ne lépp njëriñ la lépp leer la lépp luy dundal xol la su ko dee nag kon kooka mooy Cheikh Moussa lii mooy yoon wi nekk daañ nañ wax ne dafa ber yoonu boppam waaye mosul ber yoonu boppam murid la taalibe Sëñ Tuubaa la te loolu ci la wàcc liggéey lu muy ber yoon ak ber yoon fu mu jëm ber yoon murid la ñenn ñi dañuy wax ndax dootul murid waaye ñoo koy wax ndax ñoo moom yoonu murid ak luñ doon ci yoon wax kon loolu seen wax la waaye ngërëm lim am ci kër Sëñ Tuubaa ci mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi ba xëy wàcc liggéey ca loola kooku moom mucc na di ñu ngi fi bàyyi nag ci yoon woon kii nga xam ne tey mooy xalifaam jébbal na boppam tey kii nga xam ne mooy xalifa Sëñ Tuubaa Sëñ Sidi Muxtaar yàlla na fi yàgg te wér taalibeem la njabootu si Moussa gi yëpp tey kooka leen yilif tey lu mu leen sant ñu def lu mu leen tere ñu bàyyi ko ci lii lañ tënku ak lu ñu mën a déggal lu ñu wax moom lii rek mooy li nga xam moom mooy dox dañuy am kilifa ñu ko xam nañ ko ñu ko xamul ñoom des na ci ñoom ki daal lañ wax mooy Cheikh Moussa ci gàttal moom dafa bëri ay turandoor turandoor wu ci nekk rek bu la neexee ne may njàmme su ko dee ña nga xam ne ñoo nga bokkal jamono ñoo xam ne dañuy jàpp ne yooyu yaa njàmme waaye moom moo may di ko wax dafa am kilifa te ñam ànd am na ñoo xam ne xam nañ ne am na kilifaam kan la njàmme daaru kon jeex na njàmme daaru moo dëkk daaru kan Mor Xoreja sant Cissé di Cheikh Moussa Cissé koo lu ñu wax njàmme daaru am na ay turandoor nag yoo xam ne bëri nañ lool ku ci nekk nag bu la neexee nga wane may njàmme daaru waaw loolu moom naam waaye njàmme daaru moom daaru la dëkk sant Cissé di Cheikh Moussa Cissé loolu mooy la am wàcc na liggéey 94 la wàcc yàlla liggéey loolu rek ci la nekkoon keneen ku ngeen gis mu def leneen mu ngi mel ni na ko yónnent bi wax jullit buy mooy mu ne ci jamono booba bokk bu jullit su tuubee nag nekkaat jullit moo tax fu ngeen taseeg taalibe Cheikh Moussa mu mel neneen nu mooy ak ni nga xam ne yow mi nga xam ne ab jullit nga sa diina sip na xaraamal na ko xam du taalibe Cheikh Moussa ci jamono boobu
su tuubee nag ne ca laa bokkaat ba tey mu bokkaat ko ci rek ndax kat ku tuub yàlla jéggal waaye daal ñu ngi leen Cheikh Moussa bëgg-bëggam mooy ñëpp baax bëgg-bëggam mooy ñëpp nekk jullit loolu ci la taxawoon moo taxoon mu ñëwoon kaay leen ma wéral seen ngëm parce que gëm yàlla ne am na mu ne waaw mu ne kaay ma wéral ko ba nga xam ne ki la noon gëm ki la noon yàlla dëgg la sax ba nga gëm ko su dikkaatee ne la yàlla du dëgg nga bañ ndax am nga lu wér ne moom mii di la wéral lii muy wax nii tey su dikkaatoon xool la nga ñëw ne la ah man kat la ma la waxoon kat xamut yàlla xamut nga ne ko sëñ bi dama lay ba te jàpp li nga ma jox noonu la doon def ak taalibeem amul kenn ku mu wéete génn keneen da la tourné lu dul jubal la ci yàlla ci loolu la nekkoon ñu leen di xamal ne murit la jullit la boo xam ne taxawut ci lu dul defar ak njabootam ak sa comme ni ko Cheikh Moussa waxee mbooleem koo xam ne moo la yar ngay taalibe wala ngay doom te moo la yar duñ la fekk mukk ci luñ ne cam amaa nag ku bëgg nag mbooloo bëgg li ñuy wax koom-koomu àddina ba tax ngay wax yeneen yooyu moom sa yëf la ndax kat li ñuy wax sëriñ bari na waaye dafa am ñoo xam ne taalibe bu leen di nuyu sax ñu ngi xool suñuy xokkatu ñuy xool lu muy génne loolu nag dalut ko woon dalut ñim yar keneen ku dem nag samp mbooloo di wut mbooloo ngir koom-koom ba moom moo ko sampal boppam waaye ñun liggéey la ñu santoon jaamu yàlla la ñu santoon ci loolu lañ nekk ci lañ sax dimbale doomu aadama yi dimbale jullit yi ci loolu la ñu nekk wasalaamualeykum wa rahmatullah jërëgeen jëf mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi dellu di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant waajur yi di sant borom dëkk bi Cheikh Mouhamad Khoraja Cissé di teg Cheikh Moussa Cissé ak bépp doomi sëñ Mouhamad Khoraja ak bépp waa dëkk bi ñu ngi leen sant gan ñi ñu ngi leen di wax bismillah ñu ngi leen di dalal ci sànnu garab gi ngeen bugg a laajte nag garab gi ci olof soto lañ koy wax dafa am ay doom yoo xam ne tuut tànk yi lañ leen koy lekk bu ñoree bépp mala daf fiy lekk di garab gu am njëriñ garab gi Cheikh Mouhamad Khoraja moo tëdd guddi fekk lu jiitu loolu dafa tëdd guddi Sëriñ Tuubaa feeñu ko bi ko feeñoo ba set mu buub ay bagaasam dugg biir Jolof ak Bawol te seet Sëriñ Tuubaa dal dox ba yàlla def mu gis ko ba mu ko gisee ba daal di ko nuyu rek la Sëriñ Tuubaa mu ne ko mu mat ko xeg si nga mu ne ko waaw góor am nga it te kere la ko doo ko gis mu xamee ko jébal ko boppam mu rek jàll dokku jox ko góor gu sant ñang gu ñoo sëñ Amadou Fa Jama ñang moo mel ni ñangee nag Tuubaa gi Sëñ Tuubaa na ko ndaw lii laa bëgg nga wullil ma ko léeg-léeg ci biir nag man maa ko caa def sëñ Amadou Fa Jama xamee ko mu ne ko liggéeyal guddi da ko liggéeyal bëccëg bi sëñ Amadou Fa Jama xëy ne daal wóolootul boppam léegi mu ne ko nañ dem te mbër moo ma la joxoon moo la tegoon ci sama loxo nañ dem ma delloo la ko ñu xam ne dem na it sëriñ boo mag mu ne ko ndaw lii da yaa ma ko joxoon
ne wulil ma ko mbuus la diñ cee def nag maa ko cee def man nag wulli naa ko mokk na wóolal sama bopp ndaw laa ngoog mu ne ko jërëjëf mu ne ko Momar Khourédia mu ne ko Mbàkke mu ne ko boole naa la loo xam ne yaa képp ku la nangul dootu na loolu mukk ci àddina ak àllaaxira dal da ko xeewi dal da ko mu dal di ñibbi Njaaw Bambali ba ñu leen Njaaw ay bokkam boo murit ak Tijaan dañoo xaw a fiiranti ñu ne nag murit bu ne ca dëkk ba da ko fiir lool ñu ne xeen loolu nekkee loolu bañ kalaame ko ba mu xëyu ji mu ne leen du ma ko ba mukk ci àddina Sëñ Tuubaa kenn du tax mu bokk mu dellu sulli guddi Sëñ Tuubaa dellu ko feeñ na ko Momar Khourédia mu ne ko Mbàkke mu ne ko na nga dem sañ ci dëkk awal na xaaf ba seet rek mu lem ay bagaasam départ bi mu ñëwee ba Kaolack mu jàll si soxu dem ci dëkk bu ñuy wax kër Xaali Géey Jinne mu ne ko man lay pénc lañ ma tegtal moom laa la wër Xaali Géey Jinne ànd ak moom biñ àndee da wër garab guñ dem soto guñ dem rek Xaali Géey Jinne ne ko gii la man lay pénc mu xool fekk Sëñ Tuubaa jox na ko mandarga moo xam ne banqaat baa ngi daal juddu nii ne ko garab googo nag moo la doon sa pénc mel na paxa nga ca am na rawu ca ne da ngeen ko ruux rawa bu génnee ngeen rey ko nga laxal garab googo pénc dëkk buru Tuubaa daal kon Momar Khourédia moo la gën Sëñ Momar Khourédia déparé fa jëm si nii bi mu jógee ànd ak Xaali Géey Jinne ñu la wër garab guñ dem rek Xaali Géey Jinne ne ko gii da mën na pénc mu xoole gis tegtal ba ko Sëñ Tuubaa joxoon gisu ko ci rek mu ne ko nañ wéy da ko def ba xagsi ci gii bi xagsi ci gii mu xool gis banqaal bu damm bële boo mu ngi dund mu juddu nii mel na pax mu ngi ci mu ne ruux leen ñu jël bant ruux ci biir pax mi xunk yi génn mën a rey leen ñu mu ne garab gaa ngi nii Xaali Géey Jinne na ko xamoon nga penc mi xamoon nga ko fa ngi doon sonna rek mu ne ko gan du ñàkk njaati gi gan fu mu dem war na fa am njaati gi moo la garab gi tey mu laxas ki garab gi penc dëkk na ci dëkk bi ne fee ak taalibeem ay bokki lëkkalaam ak képp ku ko nangul ñu bokk fi nekk fi la ne ba wàccu liggéey 1942 mu wàcc liggéey mu ne fekk ay doomam ki ci doon mag ñu doon ko Sëñ Issa Cissé Cheikh Moussa Cissé topp ci bi mu ko defee nag yàlla dafa sàkkal kuréel gu ne mu am ca kenn ko xam ne tànneef laay doon ci biir tànneef yooyu ni nga gisee ëhlu Mbàkke Sëñ Tuubaa yàlla tànn ko bu ñu ne Mbàkke rek tey xel yëpp dem ci Sëñ Tuubaa askanu Sëñ Momar Khourédia nag tey Cheikh Moussa Cissé li ci yàlla yëkkati tey tax ba àddina tout képp ku xam daaru rek Cheikh Moussa tax nga xam waaw loolu sëñ bi moo waroon taarix bi mooy rawlu Cheikh Momar Khourédia Cissé bi mu liggéeyee yàlla ci Sëñ Tuubaa ba mu wàcc liggéey fii lañ ko denc Sëñ Momar Khourédia nag baayam mu ngi tudd Cheikh Moussa Cissé la baayam tudd ñu ne ko dàkkante Sëñ Moussa Koura noonu la baayam tudd mu jur Cheikh Moussa dal da ko tuddee baayam de Cheikh Moussa moom la dippee Cheikh Moussa Cissé mi yaayam mu ngi tudd Maam Khourédia Mbodj Cheikh Moussa Cissé ñii yaayam mu ngi tudd Maam Jukka Nger moom la yaayam tudd Moussa Cissé
moom ñu ngi ko denc fale ca rawlu bale fala foofu lañ ko denc moom ci niñ koy dellu ci rawlu bale fii mooy rawlu sëñ Mor Xaraja bi mu wàccee liggéey fii lañ ko denc donc ba mu wàccee liggéey nag seng bi mu fi bàyyi woon comme lii moom la Cheikh Moussa jot ne man seng bi rek laa bugg ci àll ba lépp lu mu fi bàyyi di ci def bàyyee naa ko nit ñi léegi seng bi ba mu ko bëggee bañ ko jaayee daf ko xapaatal mu wër ko moom la ko defoon galaa bi jëmi jamono soppee ko sëñ Modou Cissé mali de doomi Cheikh Moussa nekk Sokone moo ne balaa ñuy defaral Cheikh Moussa dañ defaral sëñ Mor Xaraja dakk mooy tabax bii tey waaw dañuy defaraat rek waaw. mu nekkoon sunu gaal ci la première télévision urbaine du Sénégal gis ngeen xamale nañu leen ak dëkk bi di Daaru nekk ci Passy département waaye nekk ci commune bu Niassène dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni jib na fi ayibal seen nekkin waaye itam taarixu dëkk bi ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ni mu doxalee ak góor yàlla gi sanc dëkk bi ba ci mujjantal ga am na baat bu ñu leen di dàkkantalee moo di yàlla yi am na gis-gis bu àdduna bi amoon ci ñoom am na itam taxawaay ak lu ñu foogoon ci ñoom lum ci mën ci doon bu ñu déggee ki yor kàddu xalifa bi mu wax day firnde ni am na lu ci leerul woon waaye njortees na ni dale ko émission bi tey lépp dina leer ba ñu xam ni yàlla yi ci yoonu murit lañu sax ci lañu sokki ko ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul góor gi sanc dëkk bi mooy ki sàkku ci moom mu sanc ko mooy it ki kon nampatal ci wàllu liggéey bi gannaaw ba mu ko joxee ndigal mu jëfee kon dafay wane ni rek ndigal jëfee moo am solo nu nit ki mën a doon ak nu mu mën a tuddee boppam ak nu mu mën di wuyoo jëfee ay ndigal yu tukkee ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bokk na ci li tax tey yàlla yi dayo bii ñu am ko mu doon lu ñu dul natable kon leer na ñoo duggoon ci dëkk bi ngir ngeen découvrir dëkk bi jàmm ak jàmm ci la première télévision urbaine du Sénégal ba beneen yoon